modou sabal nuyu nañ la wa fay nañ la may boy ziar nañ la ñu dolé ziar ko war yaangi jamm sant yalla bu baax mais tay da nga ñew tay ci journée ki anniversaire RTR bi wa wa andi sa mbeur wa bu ko jappalé manam ci journée bi wa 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 no gisé beuk bi tay boy avec da mel ala dawme nañ té beuk bi nas rek parce que culture la quoi parce que bo jëlé jola ak sédér yak poli ndaysan ñepp nga bolé len ñu bëri nga xamné Sénégal benn bop la ndaysan xamna ké mënu ko xar ñaar quoi billahi wallahi ñun andi xana suñu mak suñu grand suñu lepp dam sen ndaysan muy combattir xam nga représenté sérér yi ndaysan sérér yi wa wara bëré jolaay wara bëré jolaay yalla yalla sérér yi daal jolaay amadou wa wa inshallah atigen de sérér jolaay man dama ci mandu rek wa wa non la démé non la démé mais champion yowit nga nek ci lamb ji yowit wa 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 nek ci ñaata combat actuellement ni man amna 3 combat yaangi ci 3 combat amna 3 combat ah deug la mais ñaata victoire 2 victoires la ben défaite yaangi am 2 victoires ben défaite mais champion o boy wa ñi ci inshallah mais yow légui nak en tant que deux combats deux victoires ben défaite wow. Mais comme on est sa kanam kam nga wotu ina sama kanam beuri na rek kuma lamb boole rek ma beure yow wa nga beure ko wa wa non la demé kuma alors mes promoteurs ba ñi ngi bay ci wotal wa promoteurs ñi ngi wax ba légui mais xama dara taxawul quoi ah ñi wax mais dara taxawul wa mais ñi xaar ah wa wa bo ñay daw quoi bo ñay daw bo ñay daw da ngay tel ñu daw numu demé non la demé bo yaar bo waxe ñaan bo wor fa mën beure duggu non gaay dañu wara bay lool nak ay waxu tapel lañu wax non dañu wara bay lool nak vraiment di daw combat dañ ko wara boy ay xalé ndaw dañu wara beure quoi xalé lañ quoi tamo ñi ci lamb ji lamb lañ yaakar waaw waaw nek ba nek risa ku ñu jox ñi yeki grand medine mbolo ekri grand medine mbolo waaw waaw kan may manager bi grand ara mo sul course manager bi assisté mo ñu yor assisté moy manager bi waaw manager waaw ah ye d'accord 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 mais ce grand december diko ñaanal kon da yalla nako yalla may dafa waaw yalla may nam tamse waaw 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 yalla bax na yoy ñi lay ñaanal sincèrement par le boy dal amen nga may combat amen amay ndam amen amen gaay dañu baye daw bi nak amen non la demé sama xalé bu ndaw la yama gëna xam waaw gisunu lu mu wara daw son non non su demé ba ki rek vraiment bay am ay victoire waaw waaw xeyna manam sa entraînement mo loko may non la demé ñom dañuy entraîner dañuy ñëw wax dëgg fa yalla non la demé yalla baxna yalla baxna inshallah lepp bay ba ñofa ya jëm modou sabal contane amal jamu bari champion champion nga